Cheikh Mouhamadou Abdou Karim Samba Diarra Mbaye mi ngi gën a jamono ci atum 1868 làqu ci atum 1917 ak dundam mi ngi toll ci ñeent fukki at ak juróom-ñeent 49 ans mu doon doom ci sëriñ Ahmadou Mbaye ak soxna Ndakkan Ñang di rakk ci sëñ Sadie Mbaye mi nga xam ne nitu yàlla ku màgg la woon ba Cheikh sëñ Samba Diarra Mbaye moom la defoon ab sëriñam. sëñ Sadie Mbaye jamono bi sëriñ Touba Cheikhul Khadim nekkee Ndar njëkk muy dem ci géej gi booba Ndar moo nekkoon capitalu Sénégal booba nag sëriñ bi daan na dem lu bari ci ku ñuy wax sëriñ Modou Ndiaye maa beey daan dal fa moom foofa la Cheikh Sadie Mbaye gisante woon ak sëriñ Touba. sëñ Sadie Mbaye nag bi mu tasee ak sëriñ bu mag bi ba sëriñ bi won ko la mu ko won ca la jébbalu fa sansa sëriñ bi nangul ko ak njébbuloom teg ci seexal ko ca bis ba ngir fa mu toll ci sunu boroom ca gannaaw ga la doon wër rakkam ji di Samba Diarra Mbaye ngir mu jébbalu ci sëriñ bii mu gis te muy sëriñ Touba. ak jébbuloom bi nga xamee ne sëñ Sadie Mbaye mi ngi ko doon wër fekkoon na booba Cheikh Samba Diarra Mbaye mi ngi doon waaj ngir siyaara ji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon tàggu sëñ Alaaji Malick Si mi nga xam ne daan na ko jàngal yenn téere yi xam-xam yi ca booba la ko sëñ Alaaji Malick Si waxoon ne ko ngir mu jaar ci sëñ Sidi Muxtaar alkuntiyu mi nga xam ne moo doonoon sëriñu baayam Ahmadou Mbaye ngir mu siyaare ko tàgguwaale ko bam demee ngir tàggu ko ca la ko xamaloon ginnaaw bi mu duggee ñett fani xalwa dane ko woon nag kenn du dem ngir siyaare ji yonante bi ñu koy fommloo waaye yow kat am na lu ma saa boroom wan ci say mbir wan na ma ne xutbub jamono dina feeñ te yow kat di nga am cër bu rëy ca moom boo fi toogee te ki tax nga naro daje ak moom mi ngi lay wër. booba Cheikh Sadie jóge na Ndar dégg ne Cheikh Samba Diarra mi ngi jëm Gosaas fekkoon na sëñ Samba Diarra moom jóge woon na fa ba demoon Tiwaawoon jaar fa dem Njaasaan ba doon dëppaat jëm Gosaas foofa la tase ak Cheikh Sadie mu xamal ko ne moom la doon seet ne ko nag jëmm ji ma doon wër muy xutbub jamono gis naa ko ma bëggoon ñu ànd ca moom nga jébbal ko say mbir ca la Cheikh Sadie Mbaye daal di ànd ak moom jëm Ndar jébbal ko sëñ Touba. digganteem ak sëriñ bi Cheikh Samba Diarra nag ab saa kookile woon waaye ba mu jébbaloo ci sëriñ bi dafa mujj féete Ndar mu nekkoon fa ak sëriñ bi nag ubbi woon ko mu nekkoon waykatam di ki njëkk a tagg sëriñ bi ci làmmiñu wolof ngir ne moo jiitu sëriñ Mor Mbaye Kayre 1869 1951 ak ñoom sëriñ Mbaye Jaxate 1875 1954 ak sëriñ Moussa Ka 1889 1963 te doonoon seen mag ba liyee tax sëriñ Moussa Ka naan ndekay reek njaxateek Samba Diarra sunu maam wayoon nañ ko ba laccal te yow yaa ngi way daan kon muy ku daan tagg sëriñ bi ci ay way yu rafet lool sëriñ bi itam bëggoon ko lool ak i wayam loolu nag ak déggam ak ku mën a wayam lay tegtale ba moom Cheikh Samba Diarra sax daan na wax naan sëriñ Touba daf maa rafaatale darajay Xasaan ibnu Saabit mi daan dara yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko way mu koy may ba looloo tax mu ne buur yàlla may na maw kañam ma di xasaanam fu ma jëm di tarjumaanu làmmiñam ci ma gisee la mata xam ay wayam nekkoon lu daan dugg ci xolu aji dégloom ba daan na yóbbu sëriñ bi cib jël loolu nag sikkul ngir ne sëriñ bi daan na dégg ay mbindi boppam mu ko daan def xaal ba di laaj ana ko wax li ñu ne ko mbàkke lii de say waxa te Cheikh Samba Diarra ni sëriñ bi daan waxe ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan waxe ak sëriñ bi ci ay waxeen yu taaru moo tax mu ne may na ma déggoog moomi wax ci ay waxiinam yu mu wax samay waxiinay la mu wax ki ma gisee la mata xam nga xam ne dañoo dem ba niroo ay wax ba sëriñ bi da ko daan di bëgg a dégg muy way ba looloo waral moom mësuta ñëw ci kër sëriñ bi ñu koy xaarloo naan ko sëriñ bi daa fatu ba ci magam Cheikh Sadie daan na ñëw ñu naan ko sëriñ bi daa fatu ba mag ñi ku ci mësaana bëgg a gis sëriñ bi ba gis Cheikh Samba Diarra Mbaye jëm fa moom da koy leer ni dina gisee ak sëriñ bi tey bu daan ñëw fekk sëriñ bi fatu sax bu daa tàmbalee way rek sëriñ bi daal di génn amoon na bayti yooyu moom la daan nuyoo sëriñ bi bu mësaana dugg ci kër sëriñ bi rahmatullahi yaa nahima jinaani anta hibbi wa anta nuura janaani qurrata ayni yaa busharata xalbi anta tiibu fuaadi yaa rayhaani bu ko daa jàng rek sëriñ bi daal di génn ba loolu moo waraloon mu tudde woon ko saahibul abiyaati dàkkantal la wu ko sëriñ bi daan woowe ngiru ko ràññikoom ci mën a way ay wayam sëriñ Samba Diarra Mbaye ay wayam nekkoon na lu yere ak a jàngale tawxiid ak a wane melow sëriñ bi ngir daan na wax ne sëriñ Touba lim daan defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci daan ko tagg ak xam ne mooy kan mënu ko woon a defal boppam looloo tax mu def ci man li tax ma koy defal la mu daan defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak a xam ne mooy kan moo tax mu ne wax na yoneen bi li mu doon man it ma wax ko li mu doon moom it mu def ma li ma doon ki ma gisee la mata xam nee na yoneen bi yow a yow man it ma wax ko yow a yow bu nee ko yow ma ni ko yow ki ma gisee la mata xam ba looloo waral mu daan jël xasida yi sëriñ bi daan tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jële ca turu xasidaam daal di ciy tagg sëriñ bi jëlit baxaru bi nga xam ne moom la sëriñ bi daan tagge ak taggam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu lañu gisee mu jël xasida sëriñ bi di Jazbul Xuloob mu fent ci Jazbul Majzuub moo tax mu naan Jazbul Xuloob bii dafa jib bii jës bu jub xeeñ fa mu jub lu ko xeeñ na wuta jub wéy na xamee ful fu mu jëm Jazbul Xuloob bii dafa daw bii jës bu goog xeex fa mu aw te ku ko dab na dawa daw raw na xameetul fu mu yem naka noonu la tëggaati xasida sëriñ bi di Mawaahibu tudde ko Naylul Maraahibu
mawaahibi fi mukaafatil mawaahibi mu ciy way sëriñ bi ci bahru mawaahibu bokk na ci xasida ga fi mu jëlee waxi sëriñ bi ba mu doon tagg yonante bi naan ko antal karimu annal xadimu moom mu jël ko delloowaat tagg woowu ci sëriñ bi naan ko antal xadimu antal karimu nga xam ne baydu woowu sëriñ bi mi ngi ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yow yaay aji tedd ji man maay sa jawriñ ji lay liggéeyal Cheikh Samba Diarra Mbaye ne sëriñ bi yow yaay jawriñ ji te yaay aji tedd ji nga xam ne ñaari melo yépp da ko delloowaat ci sëriñ bi loolu di dëggal la mu waxoon ne wax na yoneen bi la mu doon manit ma wax ko la mu doon moom it mu def ma li ma doon ki ma gisee la mata xam nee na yoneen bi yow a yow manit ma wax ko yow a yow bu nee ko yow ma ni ko yow ki ma gisee la mata xam sëriñ Samba Diarra Mbaye nag sëriñ Tuuba fonkoon na ko lool ba bu daan laaj kenn ana foo bawoo boo nekkoo Ndar daf lay laaj ndax siyaara nga Samba Diarra Mbaye boo nekkoo déedéet mu ne la kon demoo Ndar loolu ba tey muy tegtale ak cofeelam ca moom ba tax bi sëriñ Masamba Diarra Mbaye la ko toog na ñetti at yoo xam ne daana laaj ana ko man waxi Mouhamad Abdou Karim Samba Diarra Mbaye mag ñaa daan ko waral ba ci atum 1920 ci lañ gisee kuñ naan sëriñ Dame Ndiaye ca Gosaas moom taaliba Cheikh Sadji Mbaye la woon moo mokkaloon way Cheikh Mouhamad Abdou Karim Samba Diarra Mbaye ca la ñëwee daal di koy jàng ci kanamu sëriñ bi ba nee nañ bu daa dégg kuy wala fal danaa wax sàllaw moom day lu mat a wax rek Samba Diarra Mbaye wax na ko ba sëriñ bi yeggoon ci daan wax naan sëriñ Samba Diarra Mbaye bu daan woy ba yeggal danaan ko eggal ci keesu jigéen ñi nga nettali leen wax ji te ku ne xam na ne keesu jigéen ña sëriñ bi dawul nang benn góor dugg fa waaye lii la daan wax sëriñ Samba Diarra Mbaye mu am tawfiix ju rëy nag ci sëriñ bi jot ci moom dong lañ ko déggee mooy xam sëriñ bi te bi mu koy wax ci kanamu sëriñ bi la ko waxee te sëriñ bi waxoon na ne ku dul saa boroom xamuma moom mu ne wan na ma boppam na mu day yàllaa ko xam moo ma ko may te wóolu naa ne moo ma doy ki ma gisee la ma ta xam dellu waxaat ne bu fekkee moo feeñu ci man nu naa ma yow boobaa du man moom kadi moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne yii ñuy wax du lii waaraate joowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam mu jig jamonoom bis Cheikh Samba Diarra Mbaye doon na doxantu ca wetu dex ga ca Ndar mu gis ay jongama yu taaru lool mu xam ne ñii duñ ay nitu fii mu laaj leen ana loo leen di def fii ñu xamal ko ni ñoom ca xurul xayni ya lañ bokk dañoo ñëwoon ngir teeru seenu sang mu laaj leen naka la seen sang boobu tudd ñu ne ko Mouhamad Abdou Karim Samba Diarra Mbaye ca la dawe dellu këram moo tax mu ne ku sedduwul man seddu naa ku fàdduwul man fàddu naa ba mat la weesu naa danaa yàlla ak sa barke maa la gëm bayit bi la tëje xasidaam gi di jës bul maj suub yàggul dara mu wuy ji boroomam te ci xew-xew boobu la xamee ne àjjana la jëm te Mouhamad Abdou Karim Samba Diarra Mbaye la fay tudd ci la waxe woon ne ku xam lii xamul woon sama tur la xam ku xam lii xamul woon na xam ñetti tur Mouhamadu Abdou Karim Samba Diarra lu siiw la ci yoon wi te siiw taaxi Ndar di soppee Sëriñ Bamba tey waykatam diggante juróom-ñaari réew yi ñu wër keroog bi mu wàccee liggéey mag ñi seenu xam cofeelu sëriñ bi ci moom taxoon na mënuñu ko woon a wax ni Cheikh Mouhamadu Abdou Karim Samba Diarra Mbaye bàyyi ko na fi mag ñi naan ko Mbàkke yéem nañu yàlla ci Cheikh Samba Diarra ay waay Mbàkke yéem nañu yàlla ci Cheikh Samba Diarra Sëriñ Tuuba ne leen waaw ñi ko doon jël si fi lañu jaar fekk na moom moo leen ko njëkk a yëg mu ne leen Samba Diarra day dama ko duy ba mu fees ma rokkas ko mu teppi te mooy li mu doon junj ci jës bul maj suub ba naan Sëriñ Tuuba day tubbub cofeelam dafa fees ki man di funki ak a yées ci sama xol ba dootu rees ki ma gisee la mata am moo tax mu def bu ma nee gees ci sama xol mbaa mu ne gees sunu diggante ne de pees ki ma gisee la mata xam Cheikh Mouhamadu Abdou Karim Samba Diarra Mbaye mi ngi génn àdduna ci atum 1917 barabam bi ma nga nekk ci armeelu Semi fa Ndar ak njabootam ñetti doom la amoon te mooy Fatima Sahra Mbaye El Hadji Mbacke Mbaye Mouhamadou Moustapha Mbaye kooku moo nekkoon Serigne Mouhamadu Abdou Karim Samba Diarra Mbaye yàlla na ko yàlla fayal ci barkeb Seexul Xadim wéy leen di abonné wu ngir yaatal liggéey bi